Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi waajal fi nga xam ne moo di bisu ca Touba Thiary Mbawor dëkku diine di dëkku islam bis bi nga xamee njaboot bu tedd gi nga xamee ñoo koy def di njabootu sun maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu Serigne Moustapha Imam tabarakallahu ànd ko mboolem askanu Serigne Touba radiyallahu anhu ànd ko njabootu Mamor Diala Thiary Mbawor nag boo fay dem yaa ngi koy wàccee ku mu ngi salaamaaleykum sëñ bi ziar nañ la. waaw mbaa ngi jàmm. waa Mbadiar TV ñi en direct ngir waajal li nga xam ne rek mooy di bisu Thiary Mbawor bi. mën nga ñu xamal Thiary Mbawor yoon wi naka la demee daal ak lan moo ci war. yoon bi moom xaw naa naqari moom xaw naa métti trop sax. waaw waaye moom wax dëgg yàlla li fa dem ci nit moom yéeme na. wax dëgg yàlla nit ñëpp ñu ngi foofu. waaye yoon bi daal moo xaw a doy waar moom. yoon bi moom neexul. waaw waaye ñu ngi sant bu baax nag. ñu ngi sant bu baax ndax ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci salaam. waaw kon ñi ngi waajal bis bi nga xam mooy bisu Thiary Mbawor yéen sëfoor si naka ngeen ko gisee bis bu tedd boobu. waaw bu moom neex na trop sëfoor bu ci gore moom. da nga xam ne yëg nga ci sa bopp. waaw ci Thiary Mbawor. waaw neex na trop wax dëgg yàlla. yéen lan mooy seen bëgg-bëgg ci jamono bi ñu toll fi ñu toll diggante Thiary Mbawor ak fii. bu ñu amoon yoon de mu baax ba romb egg géej gi kay waxuñu Thiary géej gi. bu ñu ko amee mu baax. waaw ak leneen ak leneen. kon nag ñi ngi ànd. ñeen raara bi tabaarakallaahu jafe-jafe yi nga xam am na ko ba gis nga sëfoor si ñoom seen wàllu bopp dañuy daal di jàtt wàcc li nga xam ne moo di raara bi nga xam ne moo bàyyi ko fii jëm Bandeñ kon ñi ngi ñaan autorité yi ñoom itam ñu jàppale leen ci lépp luñ mën xam na ne ñi ngi taxawaay te ay dëkk yu mag a mag yoo xam ne si ñi ngi fi ànd ko ak ñoom ba tey gis ngeen yoon wi wax dëgg yàlla sëfoor si dañuy wàcc ci suuf ngir mën a jàll ak dëkk yu mag fu mel ni kii Mbadiar Ndiaye mel ni leen seen fu mel ni kii Daara Xara kon dëkk yooyu nga xam ne wax dëgg yàlla ay dëkk yu mag la te ay dëkku diine lañ war na leen mën jàppale bu baax a baax ba lépp loo xam ne ni si laaj na ko ñu mën leen ci jàppale. yaa ngi nag fi nga xam nag moo di Xara nag ak tabaarakallaahu fi nga xam ak laaj sax ba mu ci loo radiyallahu anhu suñu wasila suñu yaakaar tey ëllëg tabaarakallaahu daal dëgg mën nag fi nga xam ne nag moo di Bandeñ commune waaye ba tey yoon wi rek gis ngeen ni ngeen ko gisee jafe-jafe yi nga xam ne nag moo di commune bi di Bandeñ xel tabaarakallaahu xam ngeen fii moo nekkoon mission communautaire bi nga xam ne moom la njëkk a def kon ñu jaar biir Bandeñ léegi nag bi ñu génnee rang-rang bi léegi ci yoonu suuf nag la ni jaar bu méttee woo xam ne diggante bi war na ma 3 kilomètres nañu dem ñu xool.
waa jamono biñ toll nag ñu ngi nekk ci wàllu xéewal yi fi nga xam ne moo di Touba Thiary Mbawor nga ànd ak waa Mbadiar TV seen YouTube international lépp itam ñu nekk fii ci kër Serigne Bachirou Mbacké bu Serigne Moustapha Mbacké al imam waaw ba tey nag ñu ngi ànd ak yéen nañ ko baaxoo def barakallahu ci këru xéewal yi nga xam ne ñu ngi fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké ba tey ñi fi am Touba Thiary Mbawor ñett la waaw andi leen boy ñett la ñu nekk Touba Thiary Mbawor fii bis bu tàdd bi nga xam ne nag fii xam ngeen nag Thiary Mbawor mi ngi nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune bu Bandagne nekk ci département bu Louga nekk ci arrondissement bu Ndande fukki kilomètre dox diggante moom fi nga xam ne nag tabarakallahu moo di Ngumba Ngeewul wax dëgg yàlla muy dëkk boo xam ne dëkkul islam la waaw yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV ak seen mbokkum Taalim Mbaye Ndiaye Mbadiar nekk ci Serigne Bachirou Mbacké Mbacké yàgg fi te wér amiin te wàllu siyaar yi nga xam ne ñu koy siyaaree Serigne Bachirou muy lu am solo lay ziar bu baax Mbacké
yàgg teewe. waaw kon honorable Cheikh Alioune Badara Beye bokk ci tabarakallahu kër gi moo fi teew si nii ngeen gis ko ak yàlla bokk tam ci Yewwi Askan Wi. kon kooku di sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom moo egsi ci jamono jooju ngi siyaare sëriñ bi gis nañ sëriñ bi daal di jóg ndeysaan jox ko place am mu toog bi sëñ mën nga xam kii kan la mën nga xam turam turu sëriñ bu tedd bi egsi léegi. waaw sëriñ Abdoul Ahad la moom sëriñ Bassirou moom borom tabarakallahu muy lu am solo cër boo xam ne joxe nañ ko ni ko sëñ bi waxee rek ba tey yéen a ànd ak waa Mbadiar TV seen YouTube télévision émettre fii ci Mbadiar Ndiaye di bàyyi ko fii ci Mbawar. ñu ñëwee gis ñoom solo yi nga xam ne egsi nañ fi muy ay kilifa yu tedd mu jox leen cër bu am solo lii mooy yoonu murit képp ku nekk sa waajur wala nga nekk sa mag dañ koy jox cër bu ma sëkk. moo koy kaas nag waaw bu koy kaas rek baax na waaw ma koy kaas ah bu yaa koy kaas rek ah après fii ñëwoon na neex moom yaa koy kaas rek dinañ ci jàpp waaw kon am naa yow léegi jubóo waaw kon sëñ Abdou Khafour moom ngeen di gis noonu mu ñaanal ko ñaan gu rëy lii day wane rek Serigne Moussa ay baayam wax dëgg yàlla fonk nañ ko jox nañ ko cër macha allah muy lu am solo ni nag Mbadiar TV. ku ñëw ma wax ci yoon rek ngay jaar guddi ak bëccëg lépp tëray dox mais mi la koy seetal xaritam la wala réem la soppeem la te doomi sëñ bi la te léppam la sëñ Bassirou nee na moom de amul ak fay waaye sëñ Tuubaa rek la bàyyee ndax dangaa waroon toog fa nga toog woo ko mu ñëw muy si la waaye tànk yi ngeen dox egsi ci moom nee na yàlla na ci sëñ Tuubaa faral ci barke Cheikh Abdou Khafour nee na moom amul genn bëgg moom jaamaatu ko Seydou Khafour rek nee na bëtam yëpp xoolu ko dul waa ko Seydou Khafour am ndam nee na yàlla ngeen am ndam te ndam li bu ngeen ko amee ngeen jëriñoo ko te bu ngeen ko jëriñoo ngeen fekk ko ci barke Cheikh Khadim sëñ Bassirou mii man li may seede ci moom
ab jullit piir la as gor la ku baax la ku mën a jël alalam jox ko doomu aadama te du ko gis kon loolu rek la ñu mën a seere ci moom waaye sëriñ ñu ngi lay ñaanal nii mbax na mi weex yàlla ko def yox ñëpp am na ngeen ci bak suñu ñu ñaanal suñu député bi dem suñu ñokk garaata ci barke Mbawor ci barke Sëriñ Cheikh Abdou Khafour barke Cheikh Bassir barke mboolem ko am ngërëmal yàlla sëriñ bi nee na sant na ko bu baax gërëm na ko nee na cat bi nag ci ay bokkam la ko sant nee na sant na ko nee na nga ñaanal ko nag garaatam nee na nga ñaanal ko baax garaatam sant na bu baax yàlla na yàlla taxaw bu baax nee na mbokki jullit di mbokki taalibe yi nee na sëriñ Xaadim mun sëriñ Muxtaar Mbàkke nee na moo leen di nuyu yéen ñëpp nee na di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nee na sëriñ Mustafa Mbàkke mun sëriñ Abdou Khafour nee na ak njabootu sëriñ Abdou Khafour gépp nee na la ko tàmbalee ci sëriñ Mustafa ak rakkam yëpp nee na góor ak jigéen nee na ñu ngi leen di sant bu baax nee na di sant bu baax doomam yi Cheikh Mouhamadou Bassir yi nee na ka nga xam ne muy doomam yi dara ñoru leen lu dul ak taalibe bi nee na ak liggéeyal seen maam nee na sëriñ Xaadim nee na mi ngi leen di seereel ak tan ci Cheikh Bak mi ak sëriñ Xaadim ñoom ak ñëpp rek nee na waa kër gépp rek balay sa nee na dañ koy tënk rek waaye li bëggoon a wax lépp nee na bi ñëwee ba fekk leen fii ñu toog xolam seet na nee na ñu ñaan tam bis bi nee na yal nañ ko yàgg a woote amiin nee na ñu yàgg ko wuy si amiin nee na te lépp nag ñu daje tee ngërëmal Sëriñ Tuubaa nee na ak Maam Mor Jaara ak Sëriñ Abdou Khafour jërëjëf Fall Kalla amiin Mbacke ya rabbil alamin in balay Mbacke Balla ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay jox sa wàccuwaayu Maam Mor Jaara borom Sam te lu waay jege Jaara Maam Mor Jaara gën naa jege Jaara seen maam moo daan naafila téeméeri rakka kaamil bi daan fajar di jot kookoy Maam Mor Jaara borom Sam kon Mbacke boo leen teewee fii ci ëtt bii nga xam ne si sëriñ Abdou Khafour jàmbaar ja moo ko sant nga xam ne si kenn ku nekk xam na ne day tey ngénte waat la nee na bis bi passé moom moo doon bisu gàmm waaye tey la ngénte bi ngeen daal di teew fii ngir màggal loolee nga xam ne si seen waajur bu baax wa sëriñ Abdou Khafour taxawaloon na ko ànd ko nag ak jàmbaar ji di sëriñ Moustapha Mbacke imam moom sëriñ Abdou Khafour moom Maam Mor Jaara borom Sam waaye nag damay faral di wax ni baax na lool waaye bàyyi ku baax dafa gën sëriñ Abdou Khafour bàyyi na ku baax waaye nag sëriñ Moustapha Mbacke imam am nañu baax boo xoolee Cheikh Mouhamad Al Bachir mii Mbacke ñu la koy seere tund Mbawar gépp gërëm nañu guddeeg bëccëg li muy dox lépp mooy nan lay def ba diine ji jëm ca kanam daaray alxuraan jaa ngi nii ku fi ñëw bu ngeen lii lan la ñun la daaray alxuraan la da nga xam ni kii fonk ne diine lislaam tàggat ndongo yi ci jàng tàggat ndongo yi di leen tarxiye leen ni sëriñ Moustapha Mbacke def ci kanamu Cheikh Mouhamad Al Bachir ndax kenn ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamad Al Bachir moo ko yar Cheikh Mouhamad Al Bachir sëriñ Touba ko yar ndax 15 ans la nekk ak sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi sëriñ bi dem ci géej gi ci la Cheikh Mouhamad Al Bachir gane àdduna waaye bi mu ñëwee ci Cheikh Mouhamad Al Bachir la nekkoon mu yar ko fukki at ak juróom Cheikh Mouhamad Al Bachir moomu moo yar sëriñ Moustapha Mbacke imam te sëriñ Moustapha moo seede ni Cheikh Mouhamad Al Bachir def ci man laa def ci Cheikh Mouhamad Al Bachir mii kon Mbacke xel yi dal na boo toogee war nañ la koo seede Cheikh Mouhamad Al Bachir taxaw guddi ak bëccëg ma ngi yor otom fenn fu nekk mën nga koy dugal ci ndigal yi jëm kër Serigne Touba ndigal yi jëm kër Serigne Abdou Khafour ndigal yi jëm kër Maam Mor Jaara borom Sam ci loolu la jox guddi ak bëccëg
kii nga xam ne moom moo ko seet si tey fekkoog yow nii Mbacke moom mooy Cheikh Aline Bey yàlla dafa dogal mu nekk mbéy ba woon kii fi la juddoo digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir ñëpp mën koo seere démb ay teraanga yu bari la indi Serigne Moustapha Mbacke imam oto la duy ba mu fees ak yi teraanga dem jébbal ko Serigne Moustapha imam ngir barkeeloo ko ci bés bi jàmm gën gam ne dañ koo xool ba mu doy ko ñu def ko meeru jàmm gën si Kàppaaw xanaa mënoon na ma yem foofu ndax doomi Mbawar la waaye dañuy jéegee jikkoom ak jikkoy Mbawar yi nga xam si moo nekk ci moom moo tax ñuy yëkkatiwaat ko def ko député foofa mu nekk maire nekk ko député yaari fan yooyu rek am xanaa bu falootee Mbacke nga ñaanal ko mu doon président de la république. waaw. kon danañ la séeréer jëfal moom Cheikh Aline Bey ci biir Mbawar Mbacke nga ñaanal ko bu baax a baax ndaxte nag kenn ku nekk xam ne jàpp maylo waaye nag dañuy docteur boo àggee ca moom da nga koy wax sa jàngoro Cheikh Aline Bey nii lii nga xam si sóobu na ko Mbacke nga bëgg nga ñaanal ko doomi Mbawar la am na yéene ci Mbawar bari na lu manqué tey bu amee kii nga xam si mooy yaakaar Mbawar nekk ci dund bi di jëf di wax assemblée nationale pour li koy jëmee kanam Mbacke doxul ci sa Mbacke maam lépp lu bëgg mu am ko jërë ngeen jëf. jërëjëf Modou Faye. nee na mu ngi fasanti pël Mouhamadou Bachir nee na léppam la ko yore nee na lépp lu muy samp fii nee na ñaanu Cheikh Mouhamadou Bachir rek la ci ñaar kan nee na amul tànk bu mës a yëkkati wala bu mu fas yéene yëkkati fii ci Mbawar loolu nga doon Cheikh Mouhamadou Bachir mii mooy kelma ndax li ko jiw a tax nee na kër gi yaatu na nee na kër Serigne Touba yaatu na waaye cofeel gi yàlla def sama diggante moom nee na yàllaa koy dogal nee na moom mënu ci dara nee na mu nangoo ko bopp ba pare gën maa sonn delloo ma lépp nee na Mbacke ngeen ñaanal ko bu baax nee na moo ñu yore suuf lépp nee na ñaan yàlla ëllëg dara lu ñu téye nee na ci fas yéene moom ko bokk ak Cheikh Mouhamadou Bachir nee na wala ñuy jëf loo xam si waxuñu ko ndigal nee na kon nee na yal na ko yàlla yàggal. amiin. nee na kër gi am nañ fi wàccuwaay nee na ñëpp xam nañ Serigne Moustapha doom la ñu def waaye nee na biir njaboot gi nee na dafa am ñoo xam si yàlla da leen di gën a boole nee na amul fayam yàlla moo am fayam yal nañu ko yàlla fayal yal na wér yal na fi yàgg ndax kii nee na ku ko xam ku ko xool da nga xam ni kii nee na kii ñi yaakaar diine la ñi war a téye yoonu Serigne Touba ci la bokk nee na ñun dañ ko bëgg a bokk ci ñu koy gunge ci ànd koog taalibe yëpp ànd koog am di jàmm yëpp nee na nga ñaanal ñu ko te nga ñaanal ñu yëpp doomu Mbawar fës ci lépp ndax nee na Mbawar dañ ko yàgg a fàtte ci lu bari nee na état kenn du wax sax ba tudd ci Mbawar la dara moo waral sa yëngu yi nee na mbir boo bëggee nit ñi xam ko nit ñi di ci def dara donc koy fësal da ngay am ñu téye nee na man mënuma wax loo xam ni Serigne Moustapha wax ko ba pare ci défendre Mbawar nee na mënuma wax loo xam ni Serigne Cheikh Fall Mbawar waxu ko ci défendre Mbawar waaye xëy na suñu jamono daa am leneen lu laaj moo xam ñu nekk ci xeex boobu di ñaan yàlla ngeen ñaan yàlla nag ñu ànd ak le président Ousmane Sonko donc tànk bu am xeex na ko ba mu jot ci doomu Mbawar la xamee fekk na ci ñu ma maire laay joxe dëgg jël député ñëw mu ne ma député laay joxe dëgg jël kon mën na jot ci fi ñu jëm buñ ko yàlla yóbboo lépp lu Mbawar naa ko danañ ko jot ndax ñu yore bi wala ñun ñu war a yor réew dañuy jël indi waaye loolu ñu ko jooytu fenn nee na loolu tànk yi nee na ñu ngi lay tàllal loxo nag nga kàttanal suñu waa ji nga kàttanal ñu suñu sëriñ kàttan fu mu am danañ ci jëf suñu wàll ndax moo ñuy buuf ba ëllëg fa ñuy jëfee di defar di lépp
nee na doom boobu di toog nee na ñu son mbàkk yi nekkal yaakaar loolu ñaanal ci loolu jërëjëf Cheikh Khadim jërëjëf naa ca tàll leen waxee tey wax amiin wallaay ndeysaan Modou Faye loolu nga wax looloo am solo de wallaay ndeysaan ah li ci sët ma nga ca maamam de Muhammad li waral tey bis bu mag bu tedd bii ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu yàgg fi la tur ak xalifa général kullu Baye Fall Serigne Bass moom Serigne Souhaïma moom Serigne Bakhafo moom moom moo jaar doon sàmm gi mag mu yónnee ak kàddu cant ak ziar ci ñi nga xam ne ci suuf ba léegi ñu ngi ci des di Serigne Touba yi di ko pare ñu pare di ñëw Serigne Touba tukki bi mu tukki def ci 7 tonnes 7 tonnes 500 yu bëri lépp Rasulullah la ko loolu xas di leen ko may kéemaan bu ne génne ko tënyoon ko ci li mooy kéemaan Xaadimu Rasuul waaye nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na loo teg kéemaan amul loo teg kéemaan fu kéemaan sama xas di leen kéemaan xas di Serigne Touba yooyu nag sëñ baa ngi leen di seede mu ne ci suba ba léegi defu leen fu ko gënal xas di Serigne Touba yi ngeen ma dégg ci ndax Serigne Touba ci suba ba léegi du ko wàcce di leen benn ñi doon jàngee xas di biir Serigne Touba di ñëw kon sëñ bi nee na ñu leen di sant bu baax di leen gërëm te ñëpp teewlu kàddu sëñ bismillah wax na ma ne tëdd guddi tëdd nelaw bu jëm yëpp ne selaw bu dem ci biir bu ne xelaw bu xëyee su demee ku ne waaye ma gën waaye ku ne waaye ne dëgg du ko yokk mu mel ni xasida yi ngeen yëkkati sëriñ bi bind ko ci diiru tukki bi bi mu biyee bi sérité bi waxoon sëñ Samba ca njëriñ woolu ko ba mu ñëw mu jox ko ñett téeméer dërëm mu bëgg mu ko demee ca marché ba nga jëndal mu di set jox ko ñuy jàng kuréel bi ndax fajar borom jàng borom bind ci laa bëgg a déglu bind bi sëñ Samba dem ci marché bi jënd mu di set yi nit ki jox ko jàng tey ñu daaj kuréel bi ci fajar gi sëñ bi day jël set ji di leen ko sotti ba ñu gisee yaram bi tooy na Mouhamadou Rasulullah ni jiit ci jotaay bi bu kuréel bi pare mu tànkam ak sama tànk ñoom tàmpale mu ne ko amul lii nga wax kenn musuma koo wax waaye suñu borom defal nañu ku mën a doon fu mu ko mën a yëkkatee képp ku fa teew sa yaram araam na sawar ren ba déwén yëpp mënul koy faj sax bopp buy métti xoolaat sa bopp noonu ko jàpp ay sëñ bi tey yi mbindam nii ndax waxi mag la jëfi mag la mu def gone yi ñu doon ko waaye jëf yi mag lay doon loolu sëriñ bi nag nee na dana gën bu kawe ci loolu ci xam waaye nee na sëriñ Tuubaa ne mu fay ba ko yàlla fay bor ñu xam ne sëñ bi ñaan na lu ne ci xis day boo demee ba ci ñaari ba dama ma ngay wax yaa man am imaane kullu ko noonu bi am yi sori am la wala fas ya dañ leen ñoo koy yor ak tuur yëpp dara ji dana amoon ko jox ko jàng maraaxet daani wàccal kitaaba tey defal ci rab yi kullu mu taxee wàcce rab yi képp koo jàng ku mën a doon mu defee xel dal baax jël ma sëñ Tuubaa muy Ahmadu Daam li ko yàlla may mooy lépp lu fi mën a ne sëñ Tuubaa rek moo mën a jàpp ñu dem bees ko bu génnee bu ñëwee gën ay bokkam ñu toog ci suuf mu toog ci kaw mu leen di fekk ñu ko liggéeyee loolu Ahmadu rek moom moo ko mën dama xam bu baax ki àndal ba sëñ Tuubaa numéro bi ñii ndax boo xoolee sëñ Tuubaa boo demee sëñ Samba Diop Samb Cheikh Ibrahima Fall fu mu bàyyi sëñ Darou Khadija fu mu bàyyi ñooñu la defoon ñu dem seen bopp gën leen seen i doom bàyyi topp leen dégg seen taal bi loolu nag jóg ba tey kon nag xam bu baax sëñ ko si foofu la teg tànkam foofu la teg ay bëtam foofu la teg loxo kon ñoo ngi ñaan ci barke mbind mi borom mbind mi ak ci moom mbind mi te jéng yi tàbbi ci biir bi Cheikh Khadim yàlla leen defal tawfeex bu baax defal ngërëmul xasida sëñ bi nag ndawalu guddi la bu ko laam na jàpp yaa ko moom am ngeen bu ko nit ñi bokkee ku ne nañ ko baaxal ñu xel ku ne nañ ko
xam ne du xel ci am xel mooy kenn ko may kenn ko du sëb kon sëñ Basiir bu ñëpp jàpp ne Mbawar rek pour sëñ Basiir mooy Sénégal képp ko bay sa ceeb ponk bu jël tama sëñ Basiir noonu la mel jikko ak melokaanam bëgg lu baax ak tawasul yàlla loolu rek moo tax suñu borom ku baax nag ku baax la waaye loolu baax yàlla la gën baax loolu gën yàlla la gën lu baax rek fekk baax kon ñoo ngi ñaan kuréel bi li ngeen doon jàng yàlla leen suñ tubaab dëggal sàkk tëddee ba lu ko yàq gis boobu borom ak ña fekkoon mbir mi bisimilah nee daa xamul nu mu koy def kon nee na daanaka ñaari at yoo xam taw nee na daanaka da koo xaw a taxawal ak yeneen yitte nee na moom mii daan mu toll ci ñoom nee na mag la ci moom sëñ Moussa ak waajuram ñoo bokk nee na moom mii da koo jàppe sëriñ jàppe ko xarit nee na jaar na fu nekk nee na yëpp da koo tege ne jàppe ko sëriñ nee na ni mu ko jàppee lu war a ko jàppee nee na lii ñu def nii nee na moom kese moo ko yoroon ñii Dakar lu bàyyi ko ñii Ross Béthio nee na ñu dagg si te bopp ñoom ñu ngir kuréel fii ngir jëmm ji nee na yàlla nga fi yàgg lool te nee na yàggal fi loolu wér yàlla leen borom fas yéene sàkk te bu ëllëgee bu ngeen nee ñëw kenn ku yor sa bopp naan foo toll nan taxaw daan départ ci barke Cheikhul Khadim. monsieur le maire Assane Seck. maire bi nga xam ne sii kii bu ñëw tey jii ci bisam bii kenn du ko lool fii moom daa ñëw ñu fayee ci Abdou Khafour Mbacké kon lii tëmb la sam tas boo déggee mbir bu mel nii sab maam yu baax doo di ko naan ko def waaw mu ni tànkam yii mu dox nii dafa ñëw pour siyaar si la rek. loolu rek a tax mu ñëw fii ci yow ñu préparé cérémonie bi. nee mi ngi dëkk ba jur nekk région Fatick ba ma sëñ Moustapha booleeg moom ba léegi. nee ba ko sëñ Moustapha booleeg moom ba léegi sëñ Moustapha la ma jàppee. sëñ Moustapha la ko jàppee li tax mu wax ko mooy. nee li tax mu wax ko mooy ku ne monsieur le maire lay dégg. ku ne monsieur le maire lay dégg xam nga ni monsieur le maire lay dégg. nee xam na ne monsieur le maire lay dégg ku ne monsieur le maire. nee ku ne ne monsieur le maire. xam ne caaxaan déplacé wu ko. xam ni caaxaan déplacé wu ko tey bés bu may am jur. nee bis bi nga am bu Diouroup. ba mu ko yëgee ba léegi. nee ba mu ko yëgee ba léegi. su ma ko waxee mu ñëw. nee bu ko waxee mu ñëw. su ma ko waxoon mu ñëw. bu ko waxee nit mu ñëw daa waxuma ko. nee daa wax ko ko te ñëw na. te ñëw na. kon koo naan ñu naan dama dem dëj ba. nee ki naan dama dem dëj ba sa mbokk daa faatuwul. sa mbokk daa faatuwul. kon bu tolloo nii. nee bu tolloo nii yàlla xew li mu ko xewoon. yàlla xewal li mu mu dëkk Mbawar. mu dëkk Mbawar kon fi mu nekk. kon fi mu nekk dañ koy jàpp. dañ koy jàpp li naan am ko. nee na naan am ko te xamoo ko. te xamoo ko ñàkk ko sax moo ko. ñàkk ko sax moo ko parce que ñi nga xam ne dañ koo ñàkk. nee nii ni xam ne ko ñàkk te xam nañ ko. te xam ko buñ ko sañoon. bu sañoon dañ ko ne roseet sa loxo. dañ ko roseet sa loxo samp ko suñu gox gee. samp ko suñu gox gee parce que ñàkk na ki ñaan. ndax ñàkk na ka ñaan te tabe na. te tabe na lu mu am bokk ak ay mbokkam. lu mu am mbokk na ko ci mbokk. tax ma jàpp ko. nee li tax mu jàpp ko. li mu def sëñ bi. li mu def sëñ bi bu ñu jël tool sëñ bi. nee bi ñëw tool sëñ bi du ma ko lijjanti. nee du ko lijjanti te xam naa ne bu ma defaloon nen sëñ bi. nee boo xam ne bu defoon nen sëñ bi du def nen sëñ bi. du ma def nen. nee du ko def nen woon bi sëñ bi kese la ko soxla. nee sëñ bi kese ko soxla lii kese firnde la. nee lii kese firnde la ko andoon. nee ziar ko andoon. ziar doon ko andoon ko fa ngeen ni. nee ku oyof ngi kon yow am Mbawar. ku bëgg waa Mbawar jàpp leen li ngeen moom. nee nañ jàpp li nu moom xam li ngeen am. te xam li na am. mooy ci moom. ngoy ci moom. ba li ngeen di yootu. ba li ñuy yóotu muy tale. muy tële ak leen ak leen. ak leneen fekk si leen. fekk si leen wasalaam sëñ bi li nga wax nii xëy na may na ko mu yëkkati ko jox ko magam Omar Seck ñaar fukki at moom mii dafa jàngoon ba nekk directeur Sonatel waaye bi mu xoolee xam ne ma war soxla na ku baax dafa ñeeku ne man damaa ñëw pour defar si Mbawar mokk nag li fi bàyyam defoon ba ñëw ci dara donc boobu ci loolu la sa digg bañ ndax tudd na yoon wi tey
di jafe nee naa dina am nee bu ñu leen bu doon jaar ci asamaan sax dina am nee bi mu demee fekk ko jurub daf ni ko mais mun ko dossier yi nag ñu ngi nii fi kaw taabal bi nee lii la lañ fa bind bala ñu cee wax dara ñun ñaari maire yi toog nee loolu lañ fa bind nee dem na ko teg ci bëtam nee boole ko ki ko yor mu dem ba ci moom mu bind ko woon ko exactement li ko xool nee mu ni ko ci baax mu ne dama yàkkamti nee mu ni ko kon dama koy delloo asile may leen sëmbal nee bu fekkente ni jubóo nañ baax na bu jubóowul ñun ñu def li ñu war a def muy nii dem na ba jub ndax wax na ni la loolu mi toll na foo xam ne looy xam looy am naka dem yàlla nga xam ne li ko sëñ Moustapha def muy ak may xam ak waa mbokkam yëpp nee ci xam yi mu xam waa mbokkam yëpp mu jël suñu tànk dem fa ak leneen loo xam ni nee mënu ko wax waaye ñu ngi di la sant lépp lu la Assane def ak lu mën a doon nee lu teg muy tàggante ci zaahir ak baatin si biir xam naa ñi mu ko wax nee ñi mu ko wax waaye dalul fenn alxuraan foofu ci njoos muy dalu ko fenn nag loolu tam nga may rek nee loolu nag mu baaxe ko nit ñi ndax bi ko gisee nii mu toog xam ne waaye sëñ Moustapha du kenn Mbacké fekk yow lii nga wax taaloo ko la ko mënu xam nañ ci dara du kenn mënowul dem ba nga ni man bëri ko ci baax teg si sa loxo mu dem tegul sa loxo mu dem loolu am de waaye fekk li war naa mën a am waaw yow boobu ci boobu maa sekk ma ñaan si dafa ñu ko ma ci ko ma ko ko ci am ci ak bu yàgg faat loolu am de mo ma taala sama dem ni wut do bay faat dégg na xam bande dégg na laaj dégg na sëriñ bi bande loolu am de mo jox jaxal la baam mo fi ni commune mo jox jaxal la baam loolu am de ba ñam mo jox jaxal la baam ci des fois ñu digal ko ma ci wut ma ko ñu tam na ci ak ko faat jërëjëf sëriñ bi sant na bu baax ci waay beeg taxawaay beeg yëpp yàlla suñu borom def tànk yi ngeen ñëwee ak tànk yi ngeen déggoo yëpp ñu nekk yiw ci barke borom yëpp fas aajo yëpp suñu àttal na ko loolu ci amal ko amiin tànk amiin tànk yaay jël amal saa yàlla
Baye Magay kooku rakkam kooku yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV si biir Touba Thiary Mbawar. mooy tànk yi ngeen ñëw tey jii ci bisu boo juróom tey bii di seen Abdoulaye Mbacke borom Saam ñu leen ci jaajëfal bu baax waaye di leen sant bu baax seen tànk yii nag tànk yi wëllëre ñu ngi leen di fekk seen njaga mbay mi seen moytu moom mii wëllëreem la woon soppeem la woon waaye xaritam la woon kenn la woon it ci moom wax na ni bis bi suuf su masaana jot ak fépp fu ko mos a fekk ñun jàppoon dafay daal di bàyyi ñëw kon nag bu ñu dëddoo nit bi àjjana ñun ñii daal ko fekk yàlla yéen ngeen di am njabootam ñëw di fëttali loolu sëriñ bi nee na ñu leen gisee lool ndekete ni ngeen fas yéene ndox mi yëpp yàlla na ko suñu borom wax lii ngeen def it bokkoon na ci kon bi ngeen ko defee tey jii def na ci lool ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu borom guddal seen fan yokk seen xéewal yéene ji ngeen am ci natt nit ko yéeneen ko yëpp suñu borom defal waaye nee na mi ngi ñaan lu ngeen sàkk ci bis bi rek yàlla mën na ko dawal ndax bis bi ak teew tey jii nag ngeen xam ne seen bopp war na nga yàlla fay teew rek nga xam ne yàlla fay la kon ñu ngi ñaan suñu borom yokk teewal bu baax a baax seen taw bii ngeen ñëwee ak tànk yi ngeen delloo yëpp nekk yi ñu ngi leen di sant bu baax moom it mi ngi beesal loolu rek bu baax ci seen diggante ngeen jàpp ko bu baax moom léegi moom mi ngi koy jàpp bu baax ni yéen ñu ngi ko jàppale bu baax a baax ci doole Seex bi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di bu baax sëñ Moussa Mbaye mi nii bokk na ci daanaka ñama yar yëmbal ca kër sëñ Saare xanaa jàng sëñ Moustapha jàngal booba moom ñu bokk na ci ñama jàng yàgg na lool di doom ci Baye Magay benn ñu ngi leen di sant bu baax yàlla seen kàddu yooyu la ko woon lépp lu ci kii rek man nii waaye moom ñu ngi sant bu baax ñu ngi jërëjëf jërëjëf ñu ngi ñaan ci doole Serigne Touba ñu ngi ñaan soxna bi mu taxaw yàgg ci loolu képp ku nekk mbooloo mi na nga ñaanal Cheikh Ahmed Bassir ñuy toog yàlla yokk wér yàlla guddal fanam ba li mu naan ci liggéey waajuram bu baax la ak maam Serigne Touba mu yëgale yëpp Serigne Bass bu baax la gaal nii taxaw man ak yaay ñoo bokk man ak yaay ñoo bokk ñun jiitu na nekk biir Dakar bi ma nit dem Dakar kër yaay ba na ma fa yàlla jëlee ba ma dem fenn waaye mosuma kaa dégg bu ñaaw baal moom ñu doon bu baax dugg suñu Bassir lool bu ñu woon ñaan ji sëñ Bass bu ñëwee sax ñu jox sama cat ak sama catar moom ñu koy gis jëmmi téye bi mu téye njaal képp war nañoo jël ñu jugal Dakar ñëw ci bis bi waaye Mbacke ak ñu jot bu ñu ñëwee ñu tawal say loxo nga ñaanal ñu ak yokkute rek lañ ci gis moo tax Mbacke yàlla nga fi yàgg ci kàddu yi jërul guddal ndax ñu daal wax ni lépp dafa fekk ni ngeen tëj concours loolu gàtt gàtt xam-xam boo faa seen tuuti amiin Mbacke ñoom nee na ñu ngi lay ñaanal bu fan lool liggéey bi nga sumb ci sa liggéey maam bi yàlla na ko àggale lool nag nee na kooku ñu nga tudd léegi muy Baye Ndiaga nee na moo leen toqatal ci lépp nee na kon koo àndal rek ànd na la mbokk ñu su nee na yàlla na fi yàgg lool nag rakk yi tamit macha allah
yokk leen a ñaanal bu baax seen baay bëgg lépp ñu yàlla na àgg ak jàmm. connexion bi du nekk sama kii. def naa 77. ñun nee na yàlla nañ fi teewaat tamit yéen. ñoo fi mag lool. Cheikh Modou Bachir ñu ngi lay nuyu di la ziare yaa ngi en direct àdduna bépp di la seetaan ci site internet bi tudd Mbadiar TV ànd ak station rajo bi yëpp itam ñu nekk fii sa kër ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu l'islam bisu maam Mor Diarra waaye bisu sunu xarit ba sunu soppe ba koo xamee dafa amoon ci ñun cofeet mooy sëñ Abdou Khafour Mbacké kon ñëw fekk nañ sa kër bis bi lan moo waral bis bi ak lan mooy taxawaayu taalibe yi gis nañu liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey nañ ko rawatina ndaw ñi rawatina góor ñi waaye rawatina soxna yi ci ñëpp kon ñu jëbal la kàddu gi bisimilah sëriñ bi. Sëriñ Bassirou Mbacké nee na dafa wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ngeen ko nuyoo yéen ñu ngi leen di delloo nuyoo bu tedd jóge ca magam bu baax de waaye rogalaat ba ci njabootu Sëriñ Abdou Khafour Mbacké yëpp Sëriñ Abdou Mbacké moom Sëriñ Abdou Khafour Mbacké mi ngi noonu toog ngeen ko fekk àndante koog taalibe ak njaboot yëpp Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Abdou Khafour Mbacké Maam Mor Diarra borom saam ngeen ko fekk ko fii ci ëttu baayam bu tedd bi di Cheikh Abdou Khafour Mbacké muy Touba Thiaré Mbawor dafa wax ni mi ngi leen di jotal ñu yëpp magam di baax di xalifaam ba Serigne Moussa Mbacké imam di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téwér ñu di leen nuyu di leen sant di leen jaajëfal bu baax bis bi nag dafa doon loo xam ne ñoom ñii dañ ko fay fekk muy loo xam ne lu yàgg la jiitu nañu ñun ñii ñëpp boobu ba léegi Serigne Abdou Khafour Mbacké saa su bis bi accès mu wax ni nan ko ci sant le yàlla waaye sant le ko ci roy waaye sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko guddi yonent bi muy su gàmm gi su dellusee bis ba ca njëkk ñu daje fi waat fii ci Touba Thiaré Mbawor mbokk yeeg taalibe yeeg am di jàmm yeeg soppe yi waaye nag dëkk bii bi nga ñëwee murid yaa ngi fi tiijaan yaa ngi fi xaadir yaa ngi fi laayeen yaa ngi fi waaye Baay Faal yaa ngi fi ñëpp a ngi fi waa Thiès a ngi fi ñëpp a ngi fi cene ba yi noonu la Serigne Abdou Khafour Mbacké daan doxee Serigne Bassirou wax ni bis bii lu yàgg la lu ñu fi fekk la waaye nag mbokk yi ak taalibe yi njaboot bi ñëpp ñu ngi koy dundal looloo waral su bis bi accès ñu bàyyi lépp ñëw bu ñu xëyee daanu jàng alxuraanul karim jàng ci ay lim yu bari ci ay kaamil waaye def ay salaatu ala nabi yu bari jàng téere bii nga xam ne moom la Serigne Touba bind mu yaatu lool ñu jàng ci lim yu bari ñaanal suñu jàmbaar ja Sëriñ Abdou Khafour ñaanal mag ñi mu fekkoon fii ci Thiaré Mbawor waaye ñaanal mag ñi mu fekkoon ci tund bi yëpp ñu wax ni kat li wër Thiaré yëpp ñi ngi fi magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Abdou Khafour mag mu fi teewul rek sax njabootam wala sa sët mi ngi fi loolu la Serigne Bassirou Mbacké waxoon ni nanu ko jottali kàddu yooyu ci bis bi tey jii dama am mën naa wax ni ñëpp a ngi fi waa Baytee ngi fi waa Longoor a ngi fi Potou ngi fi su ma limee damay juum li wër Thiaré Mbawor tund bi yëpp arrondissement bi ñëpp a ngi fi te dara indiwu leen fi lu dul root si jëmm ji nga xam ni mooy Serigne Abdou Khafour Mbacké leer gi mu fi bàyyi xéewal gi mu fi bàyyi teraanga yi mu fi bàyyil ko fi njaboot gi waaye bàyyil ko fi taalibe yi ñu ñëw di ko root si ci bis bii nga xam ni moom lay dundal loolu la Cheikh Amadou Bassirou wax ni mi ngi sant ñëpp. léegi nag ñu gis Thiaré yi diggante moom Ngumba Ngeewul yaakaar naa ne mën na fukki kilomètre yan jafe-jafe la ñuy yaakaar ne war na ko mën a saafara rawatina kilifa yi nga xam ne ñu ngi ciy taxaw monsieur le maire mi ngi ciy taxaw keneen ci taxaw yan mooy saafara yi yu gën a jëm. tali bi rek at mu ne nguur gi su fi ñëw balaa ñëw yoon wi muy jaar moom mooy njëkk a xam ne yoon wi metti na moom nguur gi ak mbaa ña muy yebal wala maire bi ña muy àndal at mu jot buñ leen di teeru yoon wi ñuy jaar ñoo gën a xam ne yoon wi metti na ay nit leen seeni oto la ñuy yor te ñëpp maase wuñu ñëpp yàlla defandoo leen ñëpp ami 4x4 wala ñii ami lee ñee yor nan lee ñee yori saret ñe la yoon lële te ñëpp bëgg na noo ñëw ci dëkk bi yoon wi daal bëgg nañ ñeenti penk yi ñu jublu fu ñu jaar bu ñu bëggee ñëw Thiaré yoon wi yomb fan ak fan maanaam liy wët sama càmmoñ li wët sa maa ngi jóge Saare daaw ñëw Thiaré Mbawor jóge Thiaré jëm Ngumba loolu yi lépp bëgg nañ yoon wi nooy nepp bari na suuf te metti na lool gan gu fi ñëw bala ngaa egg si di nga sonn di nga poussière waaye nag sëriñ bi jar na ko loolu dong la waaye noo ngi sant bu baax di bég bu baax di leen wax ni daal yoon wi lamp yi nag mi ngi leer
Serigne Moussa Mbacke imam ku fi ñëw xam ne bàyyiwul dëkk bi lu mu am defal na ko dëkk bi ci doolay boppam nag ñaanul kenn lii nga fi gis lépp mu réalisé Cheikh Moussa imam ak njaboot bi seen mag ji baax ji ci doolay boppam la ko def état si mu tabax yëpp nguur jàpp ci maire jàpp ci ab député jàpp ci kenn jàpp ci moo ko indi ci doolay boppam ànd ko rakkam yeeg njabootu Cheikh Abdou Khafor waaye ak taalibe yi Cheikh Abdou Khafor yu mag yi taalibe yi Cheikh Abdou Khafor yi loo fi gis mu réalisé ñoom la bis bi de bu ñëwee lépp ñoom la kon ñoom la sëriñ bi di sant di leen ñaanal suñ amee benn jafe-jafe daal boo xam ne ñoo ngi koy jooytu nekkul xéewal gi fi Cheikh Abdou Khafor bàyyi de yoon wi dong la te yoon wi yàlla mën naa dogal bala na cee kii ak jàmm yàlla dina ko saafara sëriñ Bassirou Mbacke mi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp ki fi teew si yàlla na la sëriñ Abdou Khafor Mbacke fat te ku sëriñ Abdou Khafor Mbacke doo fanaan biti wasalaamaaleykum jërëjëf tabarakallahu waa Touba Thiary Mbawor di dëkku diine di dëkku l'islam tey gis ngeen tabarakallahu xéewal yeeg taalibe foo tourné yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom Touba Thiary Mbawor wax naa leen ko mi ngi ci commune bu Banding département bu Kébémer nekk ci région de Louga dëkk boo xam ne sëñ Abdou Khafor Mbacke radiyallahu anhu wax dëgg yàlla mën nañu wax ne taxawaayam rafet na waaye itam njabootam yokk nañ ko guddig mawlid gi sallallahu alayhi wa sallam fu ne la nit di jógee egsi bi muy mbooloo moo xam ne fu ne la ñu bàyyi ko tabarakallahu ñëw fi ngir màggal jiitu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne xamee sëñ Abdou Khafor ñu nekk ay kuréel fu ne di ko tagg ci kër Serigne Moustapha tam tabarakallahu gis ngeen Baye Fallé kon yaakaar naa ne Thiary lépp ngir waajal leen rek seen officiel lépp nag ngir waajal cérémonie officielle bi xam ngeen ne Touba Thiary Mbawor dëgg yàlla pencum l'islam pencum Seydina Mohamed waaye pencum Mamour Diarra radiyallahu Mamour Diarra radiyallahu anhu waaye nag pencum Cheikhul Khadim mag ñi baax ñi nga xam ne nekkoon nañ fi de xam nañ ne liggéey bi rafet na macha allah. Mbadiar TV
mel ni jumaa ju mag ju rëy ci nga xam ne tabarakallahu nekk na fi rek wane ne ni ay jaamukatu yàlla lañ waaye itam ñu bëgg Cheikhul Khadim lañ waaye ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen taxawaay rafet bi nga xam ne am na fi liggéeyal yàlla liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon daal mbokk yi Touba Thiary Mbawor nekk na dëkk boo xam ne dëkk islam la waaye itam nekk na dëkk boo xam ne seen taxawaay rafet na ñu màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ànd ak waa Mbadiar TV muy tabarakallah si bi nga xam ne nag doomi Mbawor moo ko taxawal Mbawor rek liggéeyal Mbawor taxawal Mbawor kon nag bépp doomu Mbawor am nga ci wàll du ñu jeexal nag te daan def rek dem service commercial ñun ko tabarakallah demee ak service commercial ñu daan def rek ndax Mbadiar TV amal nañu indi ndoxum siti ak jàngoro yi Kajoor ak lépp loo bëgg a xam ci biir àdduna bi yëpp ngeen wootee 76 751 71 45 kon nag Mbadiar TV daal moom mooy ànd ak yéen fépp kon nag fi laan tàggoo ak yéen tabarakallah ci bëccëg bi xam naa guddi gi ak yéen incha allah daan ci yow. xam ngeen ne oto yi wax dëgg yàlla gis nga sax ni ñuy cangee wax dëgg yàlla kon muy yéeme. kon daal Thiary Mbawor a ngi noonu tabaarakallaahu ñu bàyyi leen ak programme bi jërë ngeen jëf ki nekkoon reportage bi seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar da leen dox daje incha allah guddi jërë ngeen jëf ndax ñu ngi dem mais dañ fi bàyyi ay suñu éléments yoo xam ne dañ leen jëlee guddi gi incha allah jërë ngeen jëf. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam